képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. koo xam ni kii bu ko neexoon bis bu saa taxawee muro yëpp far moo di sëriñ baara koo xam ni kii sawaraak tàngoor wu rëy wa mu am bu nee na fay dina fay moo di sëriñ baara koo xam ni kii bu musaa war naaru góor di dawal fabru ga denc ci poosam mooy sëriñ baara koo xam ni kii manulaa doxloo garab yi bu wér noo man di tollu matoo santu sëriñ baara koo xam ni kii manulaa xëy soppi doj yi wurus noo man di tollu matoo santu sëriñ baara koo xam ni kii manulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santu sëriñ baara koo xam ni kii manulaa naan géeji jën yi ni mes Mbacke Kadior TV Mbacke Kadior TV Seex Ibra Faal santu sëriñ baara koo xam ni kii manulaa naan géeji jën yi ni mes toppal ci Seex Ibra Faal santu sëriñ baara yónneen yaa xutbu yaak labdaar ya ak ñi fi woon kenn musu fee ñëw ba yor mbootum sëriñ baara ku du rasoolu todoo Cheikh Bamba doo ku mu jur no man ci tollu yoroo ndombay sëriñ baara xar baaxi Cheikh Bamba ak mbootam yu rëy yamu xam ak muxjisaatam ya ñooy xettug sëriñ baara xar baaxu Cheikh Bamba ak mbootam yu rëy yamu amu gisaatam ya ñooy xettug sëriñ baara mboolam wilaayat sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoo ne day baa nga ak sëriñ baara mboolam wilaayat sëriñ Tuubaa ga lay asakaam la seex si seddoo ne day baa nga ak sëriñ baara moo doonu Seex Bamba moo gëm yàlla xam la ko war te sopp njool Makka moom Sidi Lamin baara moo doonu njàmbaar ga ak fitam wu rëy wa mu yor ku daje ak taalibeem xam kër sëriñ baara seexal na sa ñaan sëñ mu jaara géy ci lu wér di seex yu mag bari xam-xam ngir sëriñ baara xoolal ci ay mbiram ñim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm jaajëf sëriñ baara xoolal ci ay mbiram ñim def bàyyi ma ko du kase du lakk fii fa ñu jëm jaajëf sëriñ baara mooy doomi soxna Amin Tolo mu am ma ngërëm yàlla Mustafa may turandoo baara soxna Amin daa gëmoon Seex Bamba fekk ligal ba daa bi jànnatoo war na sëriñ baara keroog ba Seex Bamba ne tey àjjana ku ca dem du ñàkk tey moo ca dem mooy ndey sëñ baara maam soxna bu soo bëggoo na dem mu ni ko toogal ma dem te nga wuuf Seex Fallu ak baara bambayi ko foofa nag di toggi reer te mara la dal di wàccu liggéey wóor na sëriñ baara Mbacke Kadior TV Mbacke Kadior TV bur yàlla naa rilwaanu nag ma ubbil ajana tey ma teral waajuru sëriñ baara rirwaan di ubbi buntu àjjana bee kawafal boobee ba tey tëjuwul ngir xeetu Cheikh baara jigéeni àjjana waajak seen takaayi wurus di teeru soxna Amin Toloom sëriñ baara maam soxna bu so des fii di seddale ngor diggante Seex Mustafa ak Fallook sëriñ baara loola waral ba sëriñ Tuubaa xëyee li meles Seex Mustafa wu sëriñ Fallook sëriñ baara Mbacke Kadior TV Mbacke Kadior TV ba mu xamee ni doon xalifa la daal di wàccub liggéey jaaxal sëriñ baara Cheikh baara nag ba mu xamee ni du doon xalifa la dab bi jannatoo jaaxaan fa moom baara ñeent fukki at la fi am ak yu tofal soog a dem
jooy naa borom kàddu gi way man sëriñ baara ñeent fukki at la fi am ak yu tofal soog a dem jooy naa borom kàddu gi way man sëriñ baara def na fi lim war a def am na fi lim am jur fi ñu baax ñi mu jur waaj na sëriñ baara sagal na maamam sëriñ Mor Anta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor jaajëf sëriñ baara sagal na maamam sëriñ Mor Anta Mbàkke ma woon fa neegi Mbàkke Kajoor jaajëf sëriñ baara. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te kilifa gi ñu toogal sëriñ Abdullah moom sëriñ Abdul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ak turu mbooleem njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine ci turu daayira Safinatul Aman bi lëkkale sët Cheikh Mouhamadou Lamine Bara yi am mébét ak yéene liggéeyal sunu maam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara bërëb boo xam ne dana méngoo ak jamono waaye bërëb boo xam ne it dañu fay sàkkoo xam-xam dafa yar ci yarub diine mu yarub lislaam tey jii nag ñu àndoon ak ay mbokki taalibe yu jógee ci gox yu fasantikoo ci diiwaanu Kajoor lu ci mel ne Ngomeen Càccur Mbakkar Ngënjuuf Cëli ak feneen ñu ànd ak Gëti Ndonga ñu ànd ak ñoom mbokki taalibe yoo xam ne ñoom la ñu àndaloon tey yendoo liggéeyal fii Serigne Touba yendoo fee liggéeyal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Serigne bi ñu di la xamal ne ñii nga xamante ni si ñoom nga jàkkaar lool di ay mbokki taalibe yoo xam ne xeeñtuwuñ kenn ku dut Serigne Touba bëgguñu kenn it ku dut Serigne Touba te Serigne Touba moom lañ gëm moom lañ wóolu moom lañ yaakaar fii moom lañ yaakaar fa ñu jëm ba tax na saa su ne suñ leen woowee ci liggéeyu Serigne Touba duñ ci xool guddi na duñ ci xool bëccëg na duñ ci xool taw na wala naaj na fu ñu leen woowee ci liggéeyu Serigne Touba ñu bàyyi mbooleem luñ doon def te xam ne lañ doon def dañ cey xeeñtu ngërëmal Serigne Touba saa bu leen seeti Serigne Touba wooye wala kenn ci jëwriñ Serigne Touba ñu bàyyi luñ doon def dem ca loola. te ab taalibe kat yaakaar naa bu fekkente ne saa bu ko jëwrinam soxlaa mu bàyyi yittee boppam nekk ca yittee Serigne ba kooka manees naa am yaakaar ci moom ndax liggéey bii kat biñ koy door ca ndorteel la ñun ak ñoom ñoo ko àndoon muy ca bi nga xam ne moom la ñuy fondement ñu ñëw fi dig fi liggéey bu mucc ayib tey jii tamit noo nii it lañ ko defewaat tey jii sëriñ bi ñu bëgg nga ñaanal leen saa borom defal leen tawféex defal leen wér te defal leen xéewal yu yaatoo yaatu ci kii nga xamante ni si tey manees na ko lim rek ñu yóbbaale ñi ci des muy ku mel ne sëriñ Modou Ngom nga xam ne liggéey bi yëpp moo koy soññee waaye sëriñ Daour Thiam sëriñ Sall Fidior sëriñ Bay Mbeng ca Càccur ca Mbakar waaye sëriñ Omar Ndiaye moom itam mi ngi noonu sëriñ Bara Pape Sey moom itam jóge ba Ngënjuuf sëñ Bolle yi tamit moom itam jóge ba Cëli Mbàkke Thiam itam jóge ba Gëti Ndonga Abdul Aziz tey jii moo fi toog toogaayu magam sëriñ Moustapha ndax moom la wóolu ba dëkk bii di Mbàkke Kajoor moom la ko dénk li moo yor baat bi moo yor def ki ak dindi gi ñu ànd ak teeg rakam sëriñ Amsa Mbàkke ñu baree bari xam ko ndax moom bari na loo xamante ne si dana nemmi ko tànkam yu sell yi dana ko dëgg foofa ngeen di ko siyaare waaye sëriñ Cheikh Mbàkke moom sëñ Xaadim Modou Bara waaye ak mboolem ñi nga xamante ni si ñooy sët sëñ Bara yi nga xam ne àndoon ngeen ak ñoom ci liggéey bu njëkk ba àndaante ak ñoom tey loolu nag tawfeex la xéewal la liggéeyal sëriñ Touba sëñ bi wax na ko ci bëccëg xëy na du ñàkk kàddoom yu sell yooyu mu ñu baaxewoon danañu ko baaxewaat waaye it gis nga ko biñ demee ba tollu fii ci la kii nga xamante ne liggéey bi tamit bañ ko dooreem ba tey ñun ak moom ñoo ko ànd muy sëriñ Mamour Sylla mais nga xam ne tey jii lii Mbàkke Kajoor ak li nga xam ne moom la yilif di meeru Mbàkke Kajoor ak li mu yilif tey jii moom la ko yàlla teg ci loxoom ñu di ko ñaanal yéen bi oyof tey tamit li nit ñi yéene gis ci séentu ci moom yàlla loolu noonu bu mu leen rusloo moom itam mi ngi ne booba tey ñooy àndanteeg moom liggéey bi ndax dañu jëflanteeg moom
ci wàllu li nga xamante ni si moo jëm ci wàllu tabax moom itam ma nga ne mu tam mu ciy def dooleem loo xamante ni li alali boppam la waaye li nga xam ne ñoo ko bokk nag muy mairie Mbacke Kadior yi tamit ñoom itamit dugal nañ seen loxo ci liggéey bi kon moom itam ñu ngi koy sant bu baax a baax di ko gërëm sëriñ bi daal mbokki taalibe yaa ngi nii say doom a ngi nii say jarbaate ngi nii nga ñaanal nu ba lii nga xam ne moom lañ sumb ba tollu ci fii saa borom may ñu kàttan mañ àggale ko ci jàmm te àggalewaat yeneen i naal muy lépp nag nekk ci seen yéen nekk ci seen ndorte ndax béréb bii ñu nekk yéen a ko tàmbale woon yéen a ko sosoon àndoon ci ak seen wayjura muy Cheikh Sidil Mokhtar tey jii nag seenu baax ak seenu oyof moo tax ngeen jël liggéey bi yëpp jébbal ñu ko waaye yemu leen te seen alal du ko fekk seen xalaat du ko fekk seen jot du ko fekk ci jamono ju ci nekk ndax ñun ñii ngeen di jàkkaarlool kat ku ne xam na ne buñ ne laa yaa def lu ñoo def lu toll nii kon am na ñu nekk ci sunu ginnaaw te loolu kat du kenn Mbàkke yéen la yow ak mbooleem ñi nga xam ne ñoom nga bokkal Cheikh Mouhamadou Lamine Bara kon tey nuyoob sëñ Moustapha siyaarub sëñ Moustapha ak mbooleem njabootu sëñ Bara gépp dañ koy jël teg ko ci sa loxo Mbàkke te di la ñaan saa borom guddal saw fan te dolli sag wér xëy na dafa guddi te ñi fañ jëm xaw a sori te sëriñ bi tamit ku ne xam ne waxtu julli mi ngi bëgg a jot kon ñu gàttal foofu kàddu yi di wax ni nun dey ay dongo lañ rek fas yéene ànd ak yéen comme ni ma ko waxee woon fii sopp nañ leen bëgg nañ leen taxaw ci seen boor fas yéene lu ngeen di def nu buñ ca mënul it def ci suñ ket laay kartan te ragal naa ni fii nu toll su ngeen nu dellu woon woote waat it muy suba deenu ñëwaat niin ku ñëwee woon noo ngi ànd ak yéen daal jël suñu loxo féetale ginnaaw doonu dongo rok nag seen kanam fas yéene fi ngeen nekk fu ngeen wooye rek nu fekk leen fi ngeen nekk ndax sama waxin moom damay def su ma waxee sama yaram day tàng waaye maa ngi fi seen wet daal xam ni man ab dong rek laa. asalaamaaleykum mbooloo mi ñu ngi nuyu ñëpp di siyaar ñëpp di leen yëgal ni nun dey di Touba Mbakar ak te tuur ñëpp leen fas yéene wee daal mooy mbirum Baay Faal mooy wéy ci ndigal bàyyi tere saa bàyyi nag dadaa wax naan heure buñ sëñ bi woo dey buñ déparé bay ñibbi naan yéen a ngi dem de waaye dey sunoo ngeen di leen dégluwaat ndigal fii yëggagu leen ci kër ga bu ngeen déggee ndigal bu leen yegg wàññiku leen dellusiwaat wax ni Baay Faal de ku ko bëgg a doxal mbaamu law be ngay doon mbaamu law be mooy lan amul dem ci àll bi naan dexub séngi bii laay sëf du ma sëf boobu sump bii buñ la sëf rek demal te loolu rek lan fas yéenee toppee ci kii nga xam ni mooy moom lan suñu borom yàlla booleel muy Cheikh Abdou Karim Mbacke fas yéene di wéy ci ndigalam rek heure buñ soññee jekk nanu lum nu digal noo nga ca lum nu tere bàyyi nan loola ndax kenn ku nekk xam na ni andul ak nun ngir lu nu neex dafa ànd ak nun ci lu baax rek ndax yàlla nee na yonent mi nee na sëñ bi nee na alxuraan nee na loolu lay waxanteeg nun seetu lu nu neex rek dina ko wax kon yàlla na nu doolee yàgg ak nun te lim nuy dikkal suñu borom yàlla def nu dégg ko te ànd ko ak topp. ñun nag suñuy kàddu moom mënu cee sori ñun Touba Kadior daal ñun dañuy doolee sant sunu cant nag ñoo ngi koy jaari sëñ Abdou Karim Mbacke mi ndax it dund nañ te mën na ni ca sunuy maam ba léegi noo ngi am soog am lu toll nii ci Mbacke nun Touba Kadior noo ngi soog am lu toll nii ci Mbacke kon nag bu nu amee lii ci Mbacke te jaarewu ci lu may sëñ Abdou Karim mi dañuy doolee sant te nu ñaan nag yéen ñi fi teew ñëpp yàlla yàggal ko ci suñ kanam mu yàgg noo soññi yàgg noo liggéeyub Serigne Touba ndax dara amu fi njariñ lu may liggéeyub Serigne Touba kon bu ñu fee liggéey Serigne Touba ñun ñoo ngi koy sant di ñaan yàlla yàggal ko ci suñ kanam te lu nu fi ñaan yàlla nangu ko te ñaan yàlla mu dañu yàgg a sasagun nag wenn sasu booy lu mu ñu wax rek balan ci àgg rek mën nañ lu ko ëpp noo ngi koy ñaan bu baax a baax ngeen dolli ñu ñaan ñun Touba Kadior jërëjëf. ñoo ngi nuyu ku ne ci turam ak santam di jiital ci nuyoo bi Serigne Abdou Lahad di teg loxo nuyoo bi ci loxoom di sant bu baax nag wax dëgg yàlla damaa mënta bañ a wax ndax liñ ma ci tudd ba pare rek waaye kàddu yi may wax kàddu yi seere la ak sant ndax tey jii de bi ma ñëwee damaa gën a kontaan wax dëgg yàlla ndax sëñ Daawud mi de yaa daan na fekk ma leen di dénk sëñ Abdou Karim ci ñu téye ko téye nu bu baax ba dootu ko kii waaye lii ku ko gis da ngay xam ne téye ngeen ko wax dëgg yàlla ndax ba ngeen fi wàcc ci suba gis nañ ni fi meloon ngeen ànd ak seenug dal bañ daataan ñëw sax fekk nañ ngeen roñ li ñu war a roñ teg ko wax dëgg yàlla te it yu mel ni li tax mu jar a def
ku ci ñun ñii ñëpp ku ci amoon maam joo xam si bokkoon na ci ba ñuy roñu carrière njaareem ba di carrière jumaa ja di ko indi ndokk di ko indi kii ku ne yaa ngi koy ndamoo kon lu baax lu mel nii fu ngeen fekke ñu koy def bu leen ca kenn man ndax ëllëg kat seeni doom ak seeni sët ak ñëpp dañuy taxaw di ko ndamoo kon nañuy fexe ba di génn ci image yu mel nii di ci góorgóorlu te di ci fas yéene di ñaan li ñu bëgg bu ko defee rek tawfeex la ñuy gën a am te ngeen gën a góorgóorlu lu baax tamit ci seen digg ak sëñ Abdou Karim mi ndax de lii mu leen woo jafe na comme ni sëñ Daawar wax ndax fii sori na fi ngeen jógee sori na lool romb nañ ñu bëree bëri ay maçon li ngeen ci romb du jeex mu jël leen indi leen ci oyof googu ak neexawoo gi ndax ni ngeen liggéeyee kenn soo ñëw leen bi ngeen ñëwee da ngeen a tàmbali xool li ngeen war a def ngeen nekk ja kon na ngeen gën a góorgóorlu ci loolu bu baax a baax xam ne lii du lu yomb te lii liggéey bi moom ñeme naa cee wax ne nit loo ci fas mën nga ko am ndax day liggéey boo xam si ci yoonu yàlla la jaaree ko sëñ Baara kon nañ gën a góorgóorlu bu baax a baax te di ñaan bis yu mel nii di bari ndax day bis yoo xam si day du pertement ci ñun waaw di sant yàlla di sant bu baax a baax wax dëgg yàlla di sant sëñ Abdou Lahad mi tamit wax dëgg yàlla comme ni ko sëñ Abdou Karim waxee jàppale nañu ci côté bu nekk ci woyefam ci mbaaxam ci léppam wax dëgg yàlla di ko ñaanal yàlla guddal fanam ba yan bii ñu ko yanit muy dénk ko dëkkub lam yàlla defal ko ci ndam lu kawe njortam ci barke sëñ Tuubaa. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare te di leen balaax ci coono yi ak jafe-jafe yoon wi yëpp li ngeen daj ba ñëw ñu ngi leen ciy balaax di leen xamal ne nag fi ngeen ñëw mooy Mbàkke Kajoor waaye nag Mbàkke Kajoor gii wala ñoo ñëw ci loolu sax ñu jël nuyoo bi ci kàddu sëñ Moustapha la ñuy waxee ak kàddu sëriñ Amsatu gi nga xamante ni ñi fi nekk ñëpp suñuy doom lañ ñi fi nekk ñëpp suñuy doom lañ waaye doom yi itam wax dëgg yàlla doom yi ndamoo lañ waaw doom yi ndamoo lañ wax dëgg yàlla ndax doom yi teg seen tànk fañ ko war a teg la ndax ñun suñu waajur man mosu ñoo gis kenn ko dikk ne la Abdou Karim def na nangam kaay atte ko wala Abdou Karim def na nekk na ci lu mu nekkut wala kii nekk na ci wala kii nekku ci kon nag loolu wax dëgg yàlla ko am doom yu mel noonu da nga war a sant ndax jamono ji nay lëj na lool jamono ji jaxasoo na lool waaye nag fañ war a nekk rek ak fa ñu war a teg seen tànk rek foofu lañ nekk lii it firndeel la ko liggéey bi firndeel la ko liggéey bi ni ma leen ko waxee léegi ci suba ñun seen waajur ñun ñoo ko tàmbali woon waaye bi ñu ko tàmbalee nag ba nga xam ne am ngeen doom yu mat lañ dooni jàmbaar dooni taalibe ñu jox leen ko te bi ñu leen ko joxee itam amuñu ci dara lu naqari ndax kanam rek lañ ko jëmale kon ñi ngi leen di sant bu baax a baax a baax di leen xamal ne suñu xol sedd na ci ñoom bu baax a baax a baax a baax li ñuy def itam mooy di leen ñaanal yàlla sëriñ bi gën leen a taxaw gën leen a dëgëral ni ma leen ko waxee woon nag tey suba sëriñ Baara dafay koo xamante ne nii kenn la ci kër sëriñ Touba maam dëkk bii ngeen nekk itam fii la Mbàkke Kajoor sosoo fii la yoonu murid sosoo muy Mbàkke Kajoor sëriñ Baara moomu itam Seexul Xadiim moo ko fi jële woon sànna andi ko fii ne ko ñëwal nekkal ma fi bi mu ko jëlee ne ko nekkal ma fi la sëñ Baara nekk ba fi la wàccee liggéey néeg ba mu wàccee liggéey ba nga fee kon moom ci ndigal la nekk ba jóge fi te Cheikh Mouhamadou Lamine Bara moomu li ma leen wax Serigne Touba daana wax ne ku ci doon tub taalibe na nga fexe bu wut ci ab xarit kon nag nee na daana wax itam ne bëgg a bokk ci sëñ Cheikh Mouhamadou Lamine taxul nga bokk ci moom moo la yéene bëgg laa boole ci bopp mu woo la boole la ci rek waaye bëgg ci bokk taxul nga bokk ci kon nag ngeen xam ne kii ngeen di liggéeyal ndax fii kër sëñ Bara la moomu moo ko sëñ Moustapha moomu ko keneen moomu ko sëñ Bara ko moom tool sëñ Touba la woon kon nag loolu moom ba yem ngeen xam ne fu waay toog wala nga teg sa tànk rek xam ne Cheikh Ibra Fall teg na fa tànkam kon nag loolu du lu yomb ku leen ci dimbali nag xëcc leen ba andil leen ci nag da ngeen ko war a sant itam nag kon fi ne maanaam ñun amal nañ leen cant waaye yéen itam amee ngeen ñu cant ndax lii du lu yomb kon nag li ñuy def mooy di leen gën a ñaanal rek di gën a ñaanal itam xale yi sunu borom defar mbir yëpp saaxiran wa baatin te di leen xamal ne wax dëgg yàlla
daal suñu xol sedd na ñun ñi nga xamante ne nii daal ñooy seen ñoom. kon nag yéen taalibe yi itam ñu ngi leen di sant bu baax di leen ñaanal yàlla yóbbu leen ci jàmm ak salaam su ngeen fa waree ñëw itam ngeen ñëwaat ci jàmm ak salaam barke Seexul Xadiim barke Seex moom leen bari jërë ngeen jëf. Maam Baara mooy wàllu Njaambur ak Kajoor lu neex borom ku neex borom Mbàkke Kajoor Maam Baara mooy wàllu Njaambur ak Kajoor Cheikh Modou Lamine Baara guddutu fan téer maane rek a taxoon musiba yooyu mi ne fi moo ko kàddu woon Cheikh Modou Lamine Baara guddutu fan téer maane rek a taxoon musiba yooyu mi ne fi moo ko kàddu woon lu waay tawat ba dem fa moom moo faat ko ci benn saako na ma mu jox ko kéemaan ku weloot ku jaaxal jamono kéemaan ku weloot ku jaaxal jamono. pour nag ñi nga xam ne dañoo bëgg ñu defal leen ay publicité ci chaîne bi moo xam ci njaay bi ñu nekk service bi ñuy joxe ci seen liggéey wala ci seen entreprise woote leen gaaw ci numéro yi 77 610 36 85 wala 78 461 67 55 su ko defee ci ay njëg yu yomb nga am client yu bari kon nag bu leen ko wute. asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité jërë ngeen jëf.